di kilifa di nit ko xamne place am du kasso ñi nga ñaan kep ku bokk daru musti seen dooma ngi ci kasso bi te defu fi dara cheikh omar bamba job dañ ko wara genn kasso bi ndax kasso du keureum wuro fo wona def ben mirit borom xam xam bu melni mom nek fi senegal ñukoy tecc ci kasso te deful dara ah gaay war nañu xalaat to gaay bi comme ko nak dama sol tay couleur ex pastef ci keuyit waye ex pastef ci xol yi lolo nakare tas mom te yaakaru mané ñi ñu jakkarol man nañ te lolu ku yalla bind mëno te senegalais lenn la gëna bañ lokoy téré même doxal bu ñewon baxna kenn du doxal nit da ngay gis mu tak soxna nama yalla bal mu lew ko dom mu ne ko fa cipp di wëri leneen damay ñew ci téré ñu bëgg mo téré ki nga xamne suñu yaakar la fas yene tabax rew mi muy président Ousmane Sonko nga tok ci sa salle buñu kilim jël sa njabot di laqi dom bëgg ko écarté ci xolu sénégalais yi dama ne len lolu képp ku len ko yombalal ma len wor ne mi ngi wax sax lu bu xam président Ousmane Sonko nekkul nit ko xamne da ngay teju ci sa bureau raf lolu ko wax du ko gëm Sonko ko def ci xol yi modab nak man na ne man duma ne bokuma ci waye man na ne dama bok ci liggey bo xamne ma nga ca benen wal di def lenen ci mbiri president Ousmane Sonko waye ñom li tax nga xamne li bu ñe mouvement wu donga dara dama koy gëm man ab donga dara la bo xamne dama don xexal president Ousmane Sonko sama rox ñomit xébuñu ko yalla bind ci réew mi damay jël exemple ci sama bop man duma dara kenen ak kenen bu kenn fugu sa bop kenn du dara suñ borom rek ka fi nek waye dafa am lu ñu wan donga dara yi taxawal li bay mbay dina ma may touti dafa am mo bëgg léral touti ci cheikh bara une minute rek nga bal ma cheikh bi ñom ñu wër son ko ngeen bal ma ñi ngi yaatal di def liggéey bo xamné liggéey bu muccu ayib la bo xamné bis bu ci sénégalais tégon seen bëpp dinañ xamné procès Ousmane Sonko képp ku yalla waccé ci kaw suuf mënu ko baré waxuñu ngir tekku kenn chaque jour ma wax ko waxuñu ko yit ngir di sétal suñu bop ngir ragal kenn suñu borom nopi na ci lepp waye nak mën leen waxante deug lan lañuy soxla ci njitum rew moy djub mom lañuy soxla wa président Ousmane Sonko lan la def président Ousmane Sonko bu fekkente ne fexé nañ ñun sénégalais yi ba duggal ñu ko ci palais bi ñun kon man nañu tok waji xol num ko nexé waxuma la amadou le mu xol kenen kum ko nex mu jëli ko tek ko fi ku mala genn rew mi kum fi nex nga tok waye dama ne ko yeneen joju mboru du am président Ousmane Sonko ken du ko sepp ci élection yi te dox ci bok xam nga dañ nan ay plan a plan b ngeen japp ne nit yi dañuy nax seen bop wala dañoo tok ci dara rek di waxantu mbir mi demewul nonu Sonko dafa nek nit ko xamne mbiram li nit ñi di seen mo ci gëna ndaw wallahi li batin ku yalla may dara bashira ngay gis yow yow seug bi nga bal ma lolu jëru sax di wax di fessel ndax yalla bëggu di yanni te yalla buñ gis suñu bokku ci liggey bi waye nit ñi ci ginnaw nga xamne ñepp ngi tok jakarlo sénégalais du nit ñu waye di amuñu jot te du nit ñu dof te président Ousmane Sonko jinn ñu ngor go xamne bu démé ba tok fé di gis lepp ñu tok di yokko ko wala ñu tek suñu gemiñ kon dañ nan war nañ da ñu duñ ay warkat ay nit alquran lañ duñ ay katch kat te lepp luñ wax nar nañ ko def lo wax nak yalla suñu borom rek ko man waye ñun donga daara yi lepp luñ wax nar nañ ko wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.